asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax seen mbokk la Xaadim Bamba Lo mbokk yi tey dañoo bëgg waxtaan ak yéen ci xeeti xeer yi nga xamante ne bii moom la ñuy def ci jaaro yi ak xaatim yi. mbokk yi kenn ku ne xam na ne takk jaaro bu xaqiiqa am na solo lool waaye nag nañ bàyyi xel ci ne kenn ku nekk dafa am xeer woo xam ne moom la sa tabiya laaj moom la sa rawaxaan laaj. kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ab jaaro demal ci koo xamante ne bii xam na dëgg-dëgg jaaro bu ko defee mu xool wan xeer la sa tabiya laaj moo xam xaqiiqa la moo xam fay rouge la moo xam aynul xir la moo xam xamar la wala yusru la wala durur la wala weneen bu ko defee ba xamee xeer yi nga xamante ni moom la sa rawaxaan laaj sa tabiya laaj ko mu defal la ko ci jaaro bu noppee ca loola itam mu nàndal ko ba nga xamante ni bii jaaro ba day dox ànd ak sa rawaan ak sa tabiya bu ko defee lépp loo xamante ni bii sànq nga ko ca rek insha allahu mën nga jaar dajeeg moom bu dee ci wàllu yokkute ci wàllu wërsëg waaye bu dee ci wàllu bayre wala bu dee ci wàllu kaaraange. mbokk yi xeer yooyu yi nga xamante ni mooy al ahjaar al kiram xeer la yu ama am solo suñ borom tudd na ko ci alquran ka annahunna al yaaqut wal marjaanu ku xool téere bi da nga ko ci fekk ka amsaali lu'lu'il maknuuni ak yuxraju minhuma lu'lu wal marjaan. xeer yi nag bari na lool waaye ni ma ko waxee woon kenn ku nekk dafa am xeer woo xam ne moom la sa tabiya laaj. kon yow mi nga xamante ne yaay ut ab jaaro demal ci koo xamante ne bii xam na dëggi tabiya yi doomi aadama yi jàng bu baax a baax xeer yi ba xam nit ku nekk wan xeer la war a takk. bu ko defee xeer yaa ngi noonu jaaro yaa ngi noonu képp koo xam ne yitte woon nañ ci mën nañoo woo ci 77 518 01 43 77 518 01 43 ñu xool xeer bi nga xamante ne bii moom méngoo ak tabiyaam ñu defal ko ci jaaro mandal ko ba muy dox di ànd ak tabiyaam ak rawaan. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala